السلام عليكم. الحوار. أحمد: ماذا فعلت أمس؟ ماذا فعلت أمس؟ ماذا فعلت أمس؟ lan nga def démb. lan nga def démb. ماذا فعلت أمس؟ lan nga def démb. علي daal di koy tontu ne ko ذهبت إلى المدرسة. ذهبت إلى المدرسة. ذهبت mooy dem naa إلى المدرسة école. ذهبت إلى المدرسة dem naa école. أحمد ne ko lan. أحمد ne ko هل درست الدرس؟ هل درست الدرس؟ هل درست الدرس؟ ndax jàng nga leçon bi. هل درست الدرس؟ ndax jàng nga leçon bi. أحمد ne ko هل لعبت بعد الدراسة؟ هل لعبت بعد الدراسة؟ هل لعبت بعد الدراسة؟ mu ne ko هل لعبت ndax joué nga ndax foo nga بعد الدراسة gannaaw njàng mi. هل لعبت ndax joué nga ndax foo nga بعد الدراسة gannaaw jàng bi. علي ne ko نعم لعبت مع أصدقائي. نعم لعبت مع أصدقائي. mu ne ko naam waaw waaw لعبت mooy joué naa مع أصدقائي maak samay xarit. naam waaw waaw لعبت mooy foo naa مع أصدقائي ak samay xarit. تمارين. استخرج الأفعال المادية. léegi na nga génne fi'lu maadi. loolu mooy exercice yi. soo gisee fi fi'lu maadi mooy verbe au passé. boo ko gisee fi nga ne ma bii mooy fi'lu maadi bi nga bind ko ci commentaire yi. mooy ñetti zahabtu, darastu, katabtu, la'ibtu. zahabtu mooy dem na, darastu jàng na, katabtu bind na, la'ibtu foona. exemple mu ne la zahabtu ilal madrasati, darastu darsa. léegi boo si gisee fi'lu maadi nga ne ma bii mooy fi'lu maadi nga bind ko ci commentaire yi. kon haza salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu fi amanillah.